salaamaaleykum Jàmmaarloo TV gars ñi leen di nuyu di leen ziar démb la woon point de presse guy gi yaakaar naa ni ñu bëri seetaan nañ ko mais guy gi sa communication da ngaa def erreur bu mag a mag guy gi champion nga yaa ngi bëgg a yàgg ci làmb reporter bi dugalal na la question boo xamante ni nii tey bokkul ci làmb question piège la boo xamante ni boo ko tontoo rek mën na di communication ak ay polémique ndax man jàpp naa ni tey su la nee Ada Fass gis nañ ko muy wax di tudd Balla Gaye 2 wala di tudd ki nga xamante ni mooy Ablaye Diop Khass yow ci li nga ko war a tegal mooy c'est normal mu tudd Ablaye Diop Khass c'est normal Ablaye Diop Khass ñaanal ko ndax Ablaye Diop Khass ñëpp la fi nekkal mais bu fekkee loolu da ngaa gis ni comme si que dala metti wala yow amoon nga sa relation yow ak Ablaye Diop Khass xam nga même bu wàññee ko wala am lu ci ñuul waroo ko wax ci presse bi parce que am na loo xamante ni taxul woon ngay def point de presse. sa point de presse bi pour sa diggante ak adversaire la Ada Fass waxal ci loolu mais bul nangu ñu pëtaxal la ba nga dugg di communiquer ba Ablaye Diop Khass di ci tontu ndax Ablaye Diop Khass sëriñ la nim lay jàppalee que mu ñàkk laa jàppale comme ci say wax noonu lay jëflanteeg ñeneen parce que bu dee benn fan sax yéen ñaar mos ngeen ko séq teraanga kon loolu waroon na tax ba nga mën a bàyyi xel sa communication bu baax léegi Ada Fass bu ko déggee moom danaan marqué naa benn point. ndax kon guy gi mi ngi bàyyi xel sama bataille mystique te il faut nga sóoraale ni Ada Fass stratégie la lay tegal ndax Ada Fass su taxee ne maa ngi sant Balla Gaye numéro 2 mais boo deful ndànk sa communication kon mun nga jàpp ni Balla Gaye 2 da koy jàppale te fekk loolu mun na bañ a yaakaaruma moom ndax tey ak lu mën a xew yow yaa njëkk Ada Fass ci làmb stratégie bataille psychologique yaa ko war a ëppale ki nga xamante ni mooy Ada Fass moo tax guy gi il faut nga defaraat bu baax a baax sa communication mbër nga ndaanaan nga champion nga gis nga sax bi nga commencé wax sa ménagère mi ngi sa wet moo la kobas moom moo la kobas ba tax yenn yi si bari développé woo ci sa staff tamit am na erreur bu ñu def ci jouru point de presse bi ndax bu leen li ngeen di waxtaanee di leen ko waxtaanee seen kër avant ngeen di ñëw ci point de presse bi parce que bëri na li ngeen doon ngungunee ci suuf yëpp fekk am na ñu jotoon taal seen live yi am na ñu doon jotoon taal direct man ñëw ma woon mais fii laa toog sama kër di dégg seetaan direct bi di déglu li ngeen doon ngungunee noonu ci suuf xam nga ay affaire de règlement de compte patati yi bul ko waax sa yoon bu mu dugg ci lii ñaanalal sa rakk yi tey yow sa ménagère pour man loolu même bu la ko waxul sax war nga kaa xam parce que sa poulain yi nekk ci équipe bi am combat am na ku mel ni Cheikh Super Jamono mbëru géejawaay yi bëri ci journée bi ñoom doomu Kajoor ak ñeneen ñoom kii ndigal ñoo ñëpp dañ ciy bëri ak yeneen champion kon lan moo tax guy gi warul mën a màgg ci côté communication mais tey li nga wax ci côté Ablaye Diop Khass loolu du woon débat bi moo tax Ablaye Diop Khass dugg na ci sax ba def na benn interview mu ne moom làmb ji sax daf cee neutre ndax aada daf koy ñëwal yow tamit séq na ak yow teraanga mais tey bu fekkee da ngaa waxee nii kon moom bu demoon bay positionné wu di jàppale ci ni mu waxee man ci ni ma déggee non kon Ada Fass laa jàpp ni moom lay jàppale mais jàppal ni sa diggante ak Ada Fass du loolu entraînement boobu kongu mooy bëreek moom aada mbër la champion la ndaanaan la mën naa daan ku nekk ci làmb mais Ada Fass du ay wax moo koy daan guy gi état de forme ak contact bu wóor moom moo koy daan Ablaye Diop Khass sëriñ la day liggéey soo ñëwee ci moom mu ñaanal la bu Ada Fass ñëwee ci moom mu ñaanal la sëriñ bu la ne yow yaay sama mbër yow doo nga laay ñaanal waxu dëgg loolu yow yaakaar naa bu ñu la ko waxee sax waroo koo gëm kon lan mooy problème bi parce que pour man foofu moom da ngaa def erreur bu mag a mag bay tudd jabaram ci loo xamante ni yow xam nga seen yoon nekku ci quoi pour man parce que boo xoolee reporter bi la interrogé la daf laa dugal ci piège mais pièce boobu yow en tant que guy gi en tant que yàgg jàkkaarlu ay reporter en tant que yàgg communiqué mais loolu warulaa jaaxal mais ni nga ci communiqué vraiment man rafetlu ma ko yow waroon sax xuus ci débat boobu ba sa ménagère di la wokk wala di la leer ngay door a couper loolu pour avancer nekk ci leneen am na yoo xamante ni jarul leeral parce que Ada Fass xale la mbër mu nekk ci yoon saa su ne xamal ni mystique ba dafay bari xool ko ci ay site ay Liss Ndiago keneen ak keneen dañuy def bataille mystique bu baax lim ko jaral nag yow da ngay fexe mu jaral la ko dañ laa fay ko
Balla Gaye 2 même bu fekkee day jàppale Ada Fass que mu nekk que mu ñàkk nekk yow loolu xam tax warulaa jigéen bul fàtte ni bëri nga ak Ama Baldé Balla Gaye ak Ama Baldé bokk benn salle de musculation su ma jumul France di entraîner te teewul da ngaa bëri ak Ama Baldé daan ko kon où est le mal kon am na yoo xamante ni bu la ko nit posé question automatiquement yow da nga war a réfléchir carrément da nga war a réfléchir bu baax a baax mën a dellu si waat parce que sa diggante parce que yow mënuma comprendre nga ne Ablaye Diop Khass amuñu problème dara nekku suma diggante ak moom ba pare ci biir wax ji nga ne non na jàppale Ada Fass lay jàppale Ablaye Diop Khass man moo ma recherche pour bëgg a xamante ak man pour bëgg maa gis benn yoon laa mos a ñëw ci moom mu sàng jox ma njàkkaam na yu ma joxoon sax jotuma ko utiliser kon da ngay wax ba pare weddi war sa bopp te boobaa Ablaye Diop Khass day am dëgg si yow te loolu da nga ko war a moytu parce que combat capital nga jëm man Ndiaga Star maay wax ak yow samay wax du neex tey li tax ngay bëri ak Eumeu Sène day fekk nga daan Ada Fass te Ada Fass dafa bëgg làmb ji mbëru Ndakaaru la lu leer naññ laa la wax Ada Fass combat yi muy daanu yëpp ñàkk ñaan daanu doole lañ koy daanee ak bëre kon ñaar yooyu faaw nga yóbbaale ko dimanche soo bëggee am ndam mais ay règlement de contact ay sëñ Ablaye Diop Khass a koy ñaanal ak ay day déggante ak Balla Gaye non yooyu doxut làmb ji baat bi sifflé yow ak mbër mi doo ko fay nekk kenn du la fekk di jàpp sa tànk làmb ku nekk am ngay mbokk ku mbokki jàmbur di sot na say mbokk sotal la man Ndiaga Star maay wax ak yow fii ci Jàmmarloo TV jéem a la màgg ci communication defal say show defal say ambiance dof lu comme ni nga koy defee parce que loolu say feem la tous boobu moo tax ñu bëri xam la mais dafa am loo xam ne bu ñëwee nag di def communication bu sérieux loolu moo jaadu waaw kon ni la demee woon mbokk yi ak Ndiaga Star dafa loolu leen jàngat ci point de presse bi nga xamante ni guy gi doon na ko def démb ba mu indi polémique digganteem ak Ablaye Diop Khass te mu nekkoon lu mën a ñàkk moo tax ñu def ci taxaw seetlu waxtaan ci ak mbokk internet yi yéen nag képp ku ci am sa xalaat mun nga ko def ci commentaire yi est-ce que li guy gi wax jaadu na est-ce que war na ko wax wala li mu wax baax na wala li mu wax noonu la da doon leeral rek yooyu yëpp ñu ngi leen ci xaar ci commentaire yéen ñi nga xamante ni saa bu ñu dugalee vidéo ngeen aimé ko topp ñu di commentaire kon ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni nag na gars yi di abonné aimé partagé Ndiaga Star mooy wax ak yéen tey wax tamit ngeen ñaanal ñu bu baax ndax tamit soxla nañ ay ñaan trop yal na yàlla sàmm ñëpp yal na yàlla defal ñëpp yal na yàlla aar ñëpp yal na yàlla defal ñëpp jàmm jërë ngeen jëf Jàmmarloo TV